loolu la tubaab bi naan prix d'achat bu am prix de revient boo xam ni pertement zéro. jàmm sacré du courrier. voilà foo tourner policiers yi jàpp la. c'est vrai policiers yi na la ana sa permis si ana sa nanga mais lii kenn du ma laaj dara. Mon père me disait toujours qu'une femme doit savoir parler d'une manière douce, de ne pas élever sa voix. Gis nga soo bëggee am doom ju mel ni Mame Diarra Bousso, Fawade Wele, Astou Diankha da ngay xool bu baax li ngay sol. dëgg la way wi booy na suñu nopp. Le port vestimentaire est essentiel chez la femme, car celle qui s'habille de manière provocante ou sexy, en laissant entrevoir ses parties intimes. Surtout les problèmes de virginité. waaye nag xam nga virginité góor mënoo koo contrôler noo koy xamee ci dignité nit ñi dañoo am ñu bëri dignité ñu de. bu ci ëpp solo nag mooy virginité boobu nga xam muy ndaw loolu di dëgëral sëy. problème boobu ma fi amoon maak yow ci problème mu virginité ba ñu wax leen ko. loolu kay beneen waaye du léegi. boo lamboo da ngay daagu fi la nobe ku lamb yaa tey daagu fan la nobe ku lamb yaa tey daagu fan la noge ñës. waaye yow suba ba tey ñaan ñi nekk ci sama biir kër gi ku jox kii am kii bàyyil kii nga toog nii sa néeg bi rek tànn yaa nday rek yow tamit nag. ok non parce que booy coogu da nga ciy boole bii. damay sëbi sa saxiir lii nag yow noo ko attanee nag c'est trop saxiir gis nga jigéen boo dee wax fii ba suba ci heure bii da lay tontu. s'il me faut tout sacrifier coow rek. lii xaw ma lan la man. patron na nga def. waa Rapide. bay wax affaire dana sëy ba nuy wax awa tonton Saïd man la bëgg a jël. wax dëgg dama ni mën na am. man naguma tonton Saïd man naguma tonton Saïd. wax nga lépp. laaj rek. laaj guddi laaj bëccëg. man dama sonn. Zeynab ku bëgg a jot mbaxane da ngay nangoo doon daal. ma ne la mbaxane mësut a fekkee coono borom. Mais il a des raisons. Une femme, ce n'est pas un bagage à fourrer. Une femme n'est pas un poubelle dans la rue. Oui, une femme, ce n'est pas de battre. Il faut maltraiter, il faut frapper. Hein? Je t'adore. jabar ji daal moo tàngal diwlin ba mu tàng rek daal di koy sotti jëkkër ja. ñor na de. Mais répétez le mot s'il vous plaît. mu jug baal jëkkëram ak sukk ci ay tànkam. Mettez-le dans une phrase. yoo xëyee muutu ma dama sa morom man phrase laa koy def. Mais loolu baaxul. Hein? Une dame ne peut pas traiter comme ça. Hein? Comme des êtres premiers hommes. ñoom ñëpp ñoo yem jigéen ñëpp a yem dimbali ma may ma jàmm toppatoo woo ma. danga maa teg ba yaa nday jàmm may ma yegg li may wax waay. vrai ci ginnaaw koñ bi mooy premier koñ deuxième koñ ci école bi. man foofu du ma ko livré de. dégguma. jege fii. Rapide. waaw. fii la nga ma yóbbul nga ni lan fii ak fële kay benn la lépp livraison la. dama yónni fu sori. yow nga naan noonu di jaay rek mel ku ne ci loxoy nit nekk ni ku soxor damay fàttaliku à l'époque may nekk ci armée bu rek dama lay éliminer fi mu ni ma la takkee nii su ma ko xëccee tàndar ko bët tàndar gu ma ko de ngay simuler sa ñaari poumon yi lay xoj dootoo noyyi. Dimanche à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.